mottali ngir fësal mottali yéenam muy kon ni mu ko waxee bis bu am solo di bis boo xam ne dañ ciy ubbi juma di jëf ju rëy joo xam ne suñu kilifa gu baax gi Serigne Cheikh mu Serigne Salih def na ko te xam ngeen ne ci biir lislaam rek taxawal jàkkalu ci am solo la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee almadina munawwara li mu njëkk a def mooy taxawal jàkka muy lu am solo loo xam ne bari na ngëneel bari na tuyaaba ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ni ko Baye Cheikh waxee léegi képp koo xam ne defal na suñ borom tabaxal na ko jàkka donte dafa néew ba toll ne tàggum picc bu ëllëgee suñ borom dina ko defal kër ci aljana rawatina nag ku ko defal juma ju mag a mag man bana lillahi masjidan kama xasi xataatin aw asghara minhu banallahu lahu baytan fil janna muy kon jëf ju rëy joo xam ne sëñ Cheikh jëf na ko jëfal ko it mboolem jullit ñëpp ndax xam ngeen ne juma suñ borom wax na ne suuf sépp moo ko moom waaye fi mu ci tànn moomal ko boppam mooy jàkka yi dañ ko bañ ba sax baytullahi lañ koy woowee suñ borom lahu ma fi samawati wa ma fi ard moom li ci suuf ak asamaan lépp waaye bu ñu beree jàkka yi di ko tuddee néegi yàlla baytullahi googu ñu wax dañuy wax ci arab na idaafatu ta'ti li tashrif jël googu ñu ko jël wéer ko ci suñ borom ne néegub yàlla dina ko wutaleeg néegub keneen kon loolu it kon li ci ëpp solo rek mooy jullit bi nga xam ne mi ngi jóg di jëm ci barab yu mel noonu mu xam ne mi ngi jëm fu tedd mi ngi jëm fu màgg mi ngi jëm foo xam ne war na cee bàyyi xel te xam ne bu demee ci kër suñ borom la dem xam ngeen suñ borom wax na ne képp ku waajee ci këram ñëw ci jàkka na xam ne man la gane si man suñ borom te nag képp kuñ ganale si da nga war a ganale sa gan man tatahara fi baytihi inna buyuti fi ardi al masajid wa inna zuwaari ummaaruha fa tuuba li abdin tatahara fi baytihi summa zaarani fi bayti wa xaqun ala al mazuri an yukrima zairahu ne kaw suuf si kat pàkk yi ma ci moom mooy jàkka yi képp ku jóge këram ñëw ci jàkka ji na xam ne man la seet si te képp ku am gan nag di nga ko war a ganale te suñu borom ku mu ganale mi ngi lay ganale yërmande mi ngi lay ganale xéwal xam ngeen ngëneelul dem jàkka li ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax bari na wax na ne képp koo xam ne xëyee na këram dem ci benn ci néegi yàlla yi di fa joxe lenn ci ndigali suñu borom yi na xam ne jéegoom yëpp ñaar lay doon bu jéegoo bii ñu jéggal ko ñu faral ko bàkkaar mu jéego bii ñu yëkkatil ko ci daraja man gada fi baytihim ila man gada ila baytin min buyutillah li yaqdiya fardan min faraidillah kanat xutuwatuhu ihdaha taxutu xatiatan wal uxra tarfau daraja loolu jëf ju rëy la joo xam ne kon képp ku jëm ci néegi suñu borom yi nga xam ne ngëneel lu rëy loolu mi ngi la ciy fekk bu ko defee képp ku fi ñëwit loolu ngëneel la loo xam ne war na cee bàyyi xel bu baax a baax barab boo xam ne boo fa duggee ni ku Baay Cheikh junjee léegi boo toogee ba ngay jóg yan suñu borom yéen sam dafa wax ne malaayka yi dañ lay ñaanal allahumma ighfir lahu allahumma arhamhu suñu borom kii yàlla na nga ko jéggal kii yàlla na nga ko yërëm kon muy jëf ju am solo xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na juróom-ñaar ñum lim wax ne bu ëllëgee yomal xiyaam suñ borom dana leen defal ker bu ëllëgee yomal xiyaam ba lépp tar dana leen defal ker defal leen yërmande juróom-ñaar yooyu boole na ci rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid bi mu waxee sabaatun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zillu boole na ci rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid mooy nit koo xam ne dafa bëgg jàkka nag mooy di fa dem jëfa jullijee di ko dundal di ci bàyyi xel bu ko defee it dina baax lool saa yi ñuy dem ci barab yu mel nii ñuy bàyyi xel teggin yi nga xam ne moom la ñu bëgg ci jàkka bokk na ci booy dem nga waaj ba xam ne fa nga jëm fu màgg la boo agsee ci jàkka ji nga njëkk a dugal sa tànk ndeyjoor jàng ñaan gi ñuy ñaan boo duggee ba ci biir jàkka ji bu dul waxtu yi ñu tere julli nga julli ñaari rakka ngir jullee ko ngir nuyoo ko barab bi loolu ci yi nga xam ne moom la ñu digle képp ku koy def kuy dem ci jàkka mu di ci bàyyi xel képp koo xam ne it soriwoo barab bi yéex a jóg ngir liggéey wala yooyu bañ taxawal ngay ñëw dañuy tere booy ñu lu mel noonu it booy ñëw ngay waax wala ngay daw doxal ndànk rek boo ñëwee loo fekk nga julli fu imaam yam bu sëlmalee nga jóg mottali yonent sallallahu alayhi wasallam julli woon na bis ba sëlmal ci biir julli gi mu dégg coow li ci ginnaaw bi mu wëlbatikoo mu ne saxaaba yi lu mel nii bu amatee bu ngeen di ñëw na ngeen di ñëw rek ak tekk ak tey lu ngeen fi fekk ngeen julli lu leen rëcc bu ngeen noppi ngeen fay ko iza ataytumu salaata fala ta'tuha wa antum tas'un wa'tuha wa alaykum as-sakinatu wal waqaar fa ma adraktum fa sallu wa ma faatakum fa atimmu wala faqdu ñaar yëpp am na loolu lépp di wane ne kon barab la boo xam ne buñ fii ñëw nañ bàyyi xel ci ne barab bu màgg la ñuy ñëw barab bu tedd la ñuy ñëw néeg suñu borom la ñuy ñëw kon loolu lu mat a bàyyi xel la jëf ji Sëñ Cheikh jëfit di jëf ju réy ni ko Baye Cheikh Awa Balla ngay waxee léegi muy barab bi nga xam ne miinoon nañ fi
mu nekk stade sëñ Fallou Galassé loolu na ko wax sànq ne ci rond central bi arbitre bi doon taxaw di siffler ne nañ tàmbalee football fi la sëñ Cheikh rëdd teg fi mihrab bi ak minbar bi Baye Cheikh ne ndigal li ñu fi joxe tey du football leen waaye kabar leen te kennal suñu borom lañ fi ndigal loolu lañ fiy joxe léegi mu jëf ju rëy kon joo xam ne jëfal na ko lislaam jëfal na ko Cheikhul Khadim jëfal na ko képp ku bëgg lu baax loolu ñu di ko ci ndokkeel di ko ci ñaanal ndax ba yowmal xiyaam insha allah ku fi julli ab yoolam moom dana ko ci jot moom sëñ Cheikh mi nga xam ne moo ko fi taxawal ak mboolem koo xam ne jàpp na ci liggéey bi mu jëf ko it ci barab bii mu ko jëfee nga xam ne ni ma ko waxee barab bi am na leneen lu mu doon lu wuteeg lii suuf sii ñu taxaw tey bu mënoon a wax benn bu ci nekk pepp suuf bu ci nekk dana sant dana gërëm dana kañ dana bàkk jëf ju réy ji nga xam ne moom la ñu fi jëf tey ji rawatina nag ñu jëf ko ci weeru koor te xam ngeen ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ci xasidam googu muy woowee mu tàmbalee yaa xayra dayfin wax na ca ne la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taati wa sadadi ne ko yow weeru koor yàlla boo dañ di ñëw di nekk suñu gan ñu lay teral di la màggal ne ko nag yow li ñu lay terale du ay lekk du ay naan ndax say bëccëg des ci lekk des ci naan waaye li ñu lay terale mooy ay jëf yu baax ay topp yàlla ay ubbi juma ay soppi ay stade juma yooyu li ñuy terale weeru koor te mooy lii Sëñ Seex def tey ji muy jëf ju rëy joo xam ne kon l'islam gépp la ko jëfal kon bépp jullit rek ameel na ko ci jukkal bu dee soxna yi it bu ñu bëggee ñëw ci jàkk yi kenn du leen ko tere laa tamna'u imaa allahi masaajid allah waaye nag wala yaxrujna wa hunna tafilaat bépp soxna boo xam ne bëgg naa ñëw ci jàkka it du loo xam ne dañ ko koy tere waaye buy ñëw na bàyyi xel ci colug lislaam na bàyyi xel ci fi mu jëm mu xam ne kenn ku nekk ci ñun rek bu jugoon ngir jëm ci kilifa diine wala kilifa aada dana waaj kem kattanam rawatina nag kon bu ñu jëmee ci foo xam ne mooy néegu suñu borom subhanahu wa taala muy barab boo xam ne kon day daal di ubbi tey jii di wéy ni ko Baye Cheikh waxee ne ajjuma ju ne jumaa ji mi ngi leen di invité ngeen di ñëw kon jërul xat-xatloo bi ñu wax ne tey jii rek incha allah naafila gi dana daal di tàmbali muy barab boo xam ne kon Mbàkke gépp ñoo ko moom ni ko Sëñ Cheikh waxee mu nekk ci barab boo xam ne amul sikk ci ne ñaanu Cheikhul Khadim la woon moom mi doon wax suñ borom wajaal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida wajaal buyuti kullaha masajida wa bi bashir man yakunu sajida yooyu li ci sëñ bi wax bari na di ñaan suñu borom rek fépp fu ñu koy tudd na fa jumaa gën a fes na fa jàkk gën a fes xam ngeen ba ci jumaam ju rëy ji nekk Touba sax waxoon nañ ko ne ko da ngaa dante bàkkoo mu ne ah kay dinaa bàkku sax waaye li may bàkkoo nag mooy sama jumaa jooju Touba bis bu noppee ba sorooree taxaw loolu mooy bàkku bi nga xam ne moom lay bàkku kon lii lépp dafa dugg ci bàkkub sëriñ bi rek bu ñu ko mënee tuddee noonu muy cant gu mag googu nga xam ne moom la yëkkati di ko sant suñu borom ci bi mu ko nangulee léppam ba mu wax ne defal na ma sama tey ju ne muy gàcceel sama démb ci ak yokk suba gune it di gàcceel tey gi ci ak yokk wajaal nu mu ko waxee sax wabil yow mi yun sii nii umum sii kazabirat sama tey ju ne rek daf may fàttaloo démb bu subaay daf may fàttaloo tey ci ak yokk ci xéewal ci ak may kon loolu yëpp di lu am solo loo xam ne jullit bi moom bu teewee ci barab bi mel nii war naa bàyyi xel nag lan la ci jànge liñ ciy jànge mooy suñu borom dara réel ci moom dara tuutiwul ci moom jëf ju baax ku ne war na koo jëf ku ne war na cee def kem kattanam fii ñu def barab bi nga xam ne fii ci suñu penk tuuti rek mooy Daaru Salaam di dëkk bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim radiyallahu anhu njëkk a sanc ci bi mu ñëwee ci kaw suuf fii ci sowu tuuti rek soriwut ak fi nga xam ne kër sëñ Mor Anta Sali gi nga xam ne fi la sëñ bi feeñee jamono soriwut fii kër sëñ Daa Abdourahmane Lo mi ngi ni ci sëñ Day Joor kër sëñ Mor Jaara ak barab sëñ Bousso mi ngi ci sëñ wetu càmmoñ nga xam ne kon ci digg barab bu al ardul muqaddasa buqaa mubaaraka boobu noonu ci la jumaa ji tege amul sikk ci ne ñaanuk Cheikhul Khadim la amul sikk ci ne mbirum sëriñ bi la loolu kon jëf ju mag la joo xam ne sëñ Cheikh tey jii def na loo xam ne l'islam dootu ko fàtte yoonu murid dootu ko fàtte képp ku bëgg lu baax dootu ko fàtte kon loolu lu am solo la l'islam fonk na loolu jàkka fonk na lool juma ni ma ko waxee woon sànq yéen sallam bi mu ne cëpp Madina Munawwara lim njëkk a def mooy juma ndigal yi fi Cheikhul Khadim bawoon bi ci gënoon a fés mooy juma ji nga xam ne bindulu woon na bataaxal sax di sàkk ci tubaab bi ngir ñu yombalal ko mu mën koo jëf muy autorisation boobu nga xam ne sëñ Mbàkke Buso moo ko bind sëñ bu mag bi signé ko signé ci suuf ñu tàmbali ko ba dajale lu woon alal ji nga xam ne moom la ci war a def waxoon murid yi ne leen nit lii mooy joxoñ bi mu leen di joxoñ ne leen saa bu ngeen amatee yitte ju mel nii te mooy loo xam ne yëfi mbooloo la rek na ngeen ko defee nii mooy na ngeen ànd yéen ñëpp ku ne lu man mu def ko ngeen ànd taxawal ko ne leen ndax su ngeen ko defut keneen di leen manal te ku leen manal yàlla na doon ku leen war a manal ndax ku leen manal di leen sañal te ku leen di sañal bu doonul ku leen war a sañal rek dina leen dugal ci lu mu leen war a dugal kon barab bi barab bu màgg la barab bu sell la barab la boo xam ne barabul islaam la kon ñëpp
nañ xam ne jëfi lislaam la joo xam ne jullit ñëpp ñoo ko bokk sëñ Seex ñëpp la ko jëfal ñu ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér mu doon jëf joo xam ne suñ borom da koy nangu gën koo kàttanal gën koo barkeel ñi ko xam ñëpp xam nañu ne kenn mës ta dégg jumaa ju muy yëkkati ba ne da ciy teg xeer wala mu tàmbali ko ba woote kenn di ci def dara ku ciy barkeelu yaa cee barkeelu waaye day jëf te yàlla rek tax barab bii ñu ko def tey bëri na yeneen yu ñu fi mënoon def lu dul jumaa bu ñu defoon ay magasin kenn du ne lu tax ñu def ko fi bu ñu ko defoon ay kër kenn du wax lu tax ñu def ko fi waaye mu xam ne yooyu yëpp li muy am bénéfice am na ku dàqa fay ñooñu nag te mooy suñu borom subhanahu wa taala kooku Sëñ Tuubaa jaayanteloon mu fay ko jëfam ji kooku moo dàqa fay ñooñu mu jël barab bi jaay ko nga xam ne fii ba yowmal xiyaam xubus lay doon kenn sañutu ci dara lu dul rek suñu borom moo ko moom naka jekk moo ko moomoon waaye delloo nañ ko li nga xam ne moom la moomoon kon jëf la ju màgg joo xam ne dugg na ci li sëriñ bi ñaanoon suñu borom ne ko na ko may sët yoo xam ne bu fi jógee dañuy yeesal liggéeyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahjan nabiyil mustafa tajtahidu na ko may sët yoo xam ne bu fi jógee liggéey bu baax bi mu nekkoon dañ koy wéyal wal tajalanha yaa ilahi saliha talidu man yaamalu baadi saaliha na nga ma may njaboot bu baax koo xam ne liggéey bii may liggéeyal suñu borom bu ma fi jógee dañ koy wéyal amul sikk ci ne lii ci li wéyal liggéeyu sëriñ bi la ndax lenn rek fi indi woon mooy i'laa kalimatillahi al-ulya Sëriñ Tuubaa jëfam jëpp mi ngi tënku ci wa kalimatullahi hiya al-ulya bi mu ne bërët ca Mbàkke Kajoor fi mu jaar fépp ba nit ñi ñibbisee Tuubaa jëf jëpp rek ci loolu la dellu mooy wa kalimatullahi hiya al-ulya jëf ji nag jumaa ji ci loolu la dugg la ko jiitu woon ci loolu la dugg Sëriñ Seex ku ko xamit xam ne yi muy jëfal lislaam jumaa tuutiwut waaye jumaa moo ci gën a néew li mu yor ci ay doomi jullit di leen taxaw di leen jàngal di leen yar di leen xamal seen diine te kenn dégg ko mu sàkk fenn dimbal loolu kuy jëf te yàlla tax rek moo ko man kon modèle la boo xam ne it ndamul yoonu murid la ndamul lislaam la war nañ koy fësal bëggut sax lii ñuy def wax dëgg waaye nag wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis yooyu suñu borom xéewal yi mu defal jaam yi dañ ko cee war a sant ba ñëpp di ci dëgg bët ñu ko ñaanal suñu borom dolli ko kattan dolli ko wér dolli ko gudd fan barkeel ab liggéeyam di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom dolli ko gudd fan moom it ba mboolem yéene ji mu am ngir fas ko liggéey na Cheikhul Khadim mu liggéey ko àggale ko ni ko bëggee te ànde ko njaboot gépp xam naa dañu maa waxoon rek naa mottali ndax Baye Cheikh Gueye sax moo doon def waxtaan wi waaye dafa xaw a soj moo tax mu ne woon ginnaaw waxtu bi des na tuuti naa ko mottali rek ba nodd di jot waaye man néew naa lool ci war a taxaw fii di wax xaw ma fi genn kàddu gu may wax su ma fi ñëwee ca ginnaaw laa war a ne loolu amul sax sikk ñuy ñaan suñ borom mu def koor gi muy koor gu barkeel ndaje mii képp ku fi teew rek suñ borom jéggal say bàkkaar te loolu wa ma zalika ala llahi bi aziz ku fi indi yitte ak yitte ju mën a doon yàlla na ko suñ borom faj ku fi indi tawat yàlla na ko faj ku fi indi jafe-jafe ak ju mën a doon suñ borom faj ko te sotti jàmm ci réew mi defal jullit ñëpp xéewal weeru koor wi ñu nekk mu def ko muy koor gu barkeel li taxoon koor ñëw ngir defar jikkoy jullit ñi muy la'allakum tattaqun suñ borom def ko ci mboolem jullit ñëpp loolu suñ borom mën na ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا